ñëpp suñu balu xaq yi day bal ñi baax di ñaan suñu borom jégal kon man li may def rek du ma sori man damay daal di def rek gaaral li nga xam ni mooy liggéey bi nga xam ni moom lañ doon liggéeyloo rek moom lay gaaral fi ci toll ak liñ ci jëf ak li ci def su ma gaaralee loolu rek kon dafay mel ni man kon man liñ ma doon liggéeyloo noppi na bu fekkee am na keneen ku ci bëgg a wax di gën a gudd itam su boobaa dina ko mën a yeggale waaye man li may def rek mooy daal di gaarale liggéey bi kon dama wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh daal di wax ne suñu sëriñ noo ngi lay nuyu lu bari lool di la ñaanal jàmm di la siyaare itam te di la xamal ni daayira bi liggéey nañu ren 831 175 francs ku ko bëgg a xam jolof mooy téeméeri junni ak juróom benn fukki junni ak juróom benn junni ak ñaar téeméer ak fanweer ak juróom daayira bi loolu lañu liggéey ren màggal gi nga xam ne moo fi jëkk a jaar di màggal bu mag gi màggal Sëñ Tuubaa gi daayira bi fere nañ ci màggal googu 255 000 ba tey mooy juróom fukki junni ak benn màggal gi kon ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon ci màggal gi xam nañ ni seeni fere egg na foofu lañ ko toll màggal gi nga xam ni mooy màggal Sëñ Basiru gi itam moom itam am na fere ndax fere nañ ci 111 700 yi nag bi ngeen ko déggee ren dina leen jaaxal loolu di ngeen waaw ñu am liñ daan ci daay ci màggal gi déedéet sëñ bi moo wax ni xaalisu daayira bi nañ ko ci liggéeyal nangam ak nangam loolu tax nu bàyyi fi xaalisu daayira bi waaye nag loolu li nga ko fi bàyyi am yoo xam ne mënta ñàkk muy yow nga xam ne xëy na gaar na ci wàññi te ministre ak sëñ bi di ko laaj nu daal di cay def yooya loolaa indi 111 700 yi waaye loolu lépp moom def nañ ko ci te rafet na kon dafa mel ni sëñ bi xaalis boobu bi ñu noppee te nga digal lañ ci war a liggéey kon na nga xam ne des na incha allah 466 000 des na fi muy juróom-ñeent fukki junni ak ñaar téeméer des na ci xaalis boobu mi ngi fii New York te incha allah li ngeen doon liggéeyloo fas yéene ci yéene liggéey ba mu yegg bu yeggu tam nu du ko loolu waaye moom soo yàlla fas yéene liggéey ba na yegg kon jenn naw lay siyaare di la màggal di la ñaanal jàmm di la ñaanal tawfeex ak tey si di la ñaanal nga yàgg suñu kanam ba li ñu bëgg a liggéey lépp ñu liggéey ko fi sa kanam jërëjëf jeex. jërëjëf Serigne Saliou ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëm di la jaajëfal yow ak mbooloo mi nga àndal di sant soxna yi bu baax ndax fu góor ñu taxaw rek bu ñu geesoo gis soxna yi ñu ànd ak ñoom ba ci xéewale yi ñu doon def soxna yi taxawu nañ ko ba def ko ni ñu ko bëggee ba lépp sont